len Babakar ananaru daba talibe Baay Karim Jeremi Kimbe madila wayal sopay Baay Karim da Baay sayay vese kay sa Baay baba mëno ñaaw Babakar jam kumba yaay jam jaaju ndeela fola loolay maamam jam kumba yaay jam jaaju ndeela fola loolay maamam maa la bëggee Jeremi Kimbe saaxaya ngalambaay taalibe Baay Abdou Karim Fallilo Babakar yendu nga say morom ci sa kër Baay yaa bëgg Baay Karim Fallu laay baaba ku la yéene fande gëm naa ne dinga añ bay desal booy ti bu seddi sa gan sa xol bi dafa yaa boo ko gisee bañ ya ngay jëkk seen murit baa ngi ni saa dex la ak bëgg Baay Karim Fallilo vese kay sa baay aji jumaay sa maame daba mooy sa yaay magu Baay Maamur ak Abdou Salaay taalibe Sëriñ Fallilo Fallu Awa Buso càmmeñal Mareema faj aajo moo ci gaaw Babakar jere waaw way Jeremi Kimbe saaxaya ngalambaay baaba am na ci nit ñoo xam ne seen waxa neex ba lu ñu wax nga gëm waaye Babakar Seck mi kàddoom ga dafa foor dénk naa la Yàlla ak Maam Fallilo maa ngi ñaan sa barke Baay wuy baay Babakar yow lu ñu wax ci yow am na lu des barke Sëñ Saaliw baax nga yaatu nga rëyoo bewoo kenn du yow yal na yàlla yokk xéwal gi dundal 111 ans yu ànd toog ordonnance barke Sëñ Fall. waaw salaamaaleykum non tey nag moom damay souhaiter joyeux anniversaire sama xarit un grand percussionniste Sénégal Babakar Seck waaye dundal waay Babakar Seck sama xarit yaa yeru yaa baax non mën li ngay liggéey macha allah Sénégal yëpp reconnaître ko macha allah tey nag moom sa anniversaire la tey moom ñëpp la war a bégal rek macha allah tey joyeux anniversaire Babakar Seck le plus grand percussionniste du Sénégal non ku mer bokkoo ndax maay producteur am féetoo naa ak moom nag waaw bu ma kenn sonal. asalaamaaleykum waaw Seck Jeremi Kimbe saaxaya ngalambaay Babakar Seck vie sa baay dabay nga baax lool ki ndeyam gërëm baayam gërëm ko koo bokk ak rek dimbali nga ko nga baax lool nag Babakar maa ngi lay souhaiter happy birthday to you dundal joyeux anniversaire 100 ans sans ordonnance mën nga li ngay def tërëyoo beewoo kon dundal la. ñëwal père. waaw lan moo tax ma génn nii ñu ni Jeremi Kimbe saxaya nga lambaay Babakar sama rakk ji yow xam nga ni bis booy def sa anniversaire père dina génn def participation ndax ko seqal tara nga xam ne sa ngor yaay wen gore Babakar doomu ndeyu yaat ma caam Babakar du ma tayee di wax ci yow Babakar yow fekkee déwén Babakar man day yow danga ma neex ñu xoolal ku mu jaral na nga dem man day maa ngi nii di ko waajal ak fan di ko waajal muy fan di dëkki tal ñu ni Babakar muy capax ay waay ki jëri waaw joyeux anniversaire encore disponible grand bu am yitte vraiment yow guddal fan rek ndax sa dund gi daa am njariñ ci ñëpp ci woykat yëpp nag kon sa rakk maa ngi lay souhaiter un très bon anniversaire baax a baax grand frère man Sidi Diop sa rakk maa ngi lay souhaiter un très bon anniversaire lépp loo bëgg yaa ko xam suñu borom defal la ko grand bu baax grand bu dis ayca salaamaaleykum tey nag kan moo xewle suñu grand frère Babakar Seck Jeremi Kimbe bokkum yaay bu salaam maa ngi lay bëgg